ñëw bàyyi si Saliou bàyyi si Saliou bu dee wala ku moom ñun suñu ñëw xaw ma ko dee c'est ñu nekk na man kontaan naa xale yaa ngi nii mag yaa ngi nii kii maa ngi nii ndaw a ngi nii bu dee wala ku moom ñun suñu ñëw xaw ma ko dee sëñ Fallou man mi sëñ Touba loolu ak moom ñu fu mu jëm xaw ma ko de yim réew Bamba ko moom bu mi di réew mi Bamba mooy kii ko moom Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom loolu ak moom ñu fu mu jëm xaw na ko de bàyyi si Saliou bàyyi si Saliou loolu ak moom ñu fu mu jëm xaw na ko de ngay lu si Touba ñu fu mu jëm ama wax na loolu ana na fu Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kan ko moom yii kii ko Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom yii réew Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom yii réew Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom Alaaji Malick nee na ay ayé si sanu nee na ma chérie bëgg naa la lool yaa may jooyloo xam naa loolu bëgg naa la lool yaa may biteeloo loolu neex na ma man ndax ela neexul ela mel ne moo neex dama fay yaa may biteeloo sëriñ bi yaa may jooyloo loolu sabu mama ana musu bëgg naa la lool Bamba yaa may jooyloo bëgg naa la lool yaa may biteeloo siyaar day wax ne nag taxaw na seen jigéen ñi amul yaay Fall nga xam ne kenn du ko présenté maa ngi siyaar nangu ko saala ko maa nga baax Pape Faye sama xarit bi mbaa yaa ngeen jàmm ci loo nekk da ngay wax ne siyaar bi tey man damay sawar di la gis xanaa xamoo loolu dégg nga loolu man damay daaneel barke yi nit bi nii pourquoi ma bëgg la man Pape Faye moo ma jaaxal man loolu ma jaaxal mais lan moo tax soirée bi def woo kii daa nekk kenn ci man yow xam nga kenn du la wax petit baara ak ma fuddee benn ma fuddee daa nekk kenn ci man yow xam nga loolu sax dafa tegg ñëpp ñëw na ma dama laa tuddee te am na ñu ko jiitu ci man kon ku ñëw leen kon kooku am na yëg-yëg ci man dama koy ñaanal yàlla may ko ci ay disque
parce que gor la garmi la ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor parce que ku baax la ku yëg nii la xeebuñu kenn bësam. waaw soirée bi ma xujja day sama xarit wax dëgg yàlla nag muy sargal sama mag muy Papa Ndiaye Thioub loolu tax nag ma ñëw ci bis waaw loolu mel ni ci bis maa ngi leen xewoo ko ah li nga def ma nii maa xewoo ko ah non waaw xam nga rek faaw ñu jaxase ndax ay géwél lañ waaw Baye Fall la doon Baye Fall waaw moom lañ bëgg a doon daal kon noonu la demee ah parce que man ak sax beneen daanaan rek yaa ngeen def
ma doon daan may xam defe naa kenn doon ko présenté daan may xam defe naa tey moo waral sargal bii nii Papa Ndiaye maa ngi lay ziar. waa rek sama maa ngi lay bégee di la kontaane di la delloo ziar. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw ëpp na alhamdulilah sant yàlla. sa rak sa xarit sa doomu yaay nga xam ne dafa jaar ci yow def sargal bii tey la nga ci wax. waa ma xuja kuy wër góor ba yem ci moom rek da nga koy jàpp ndax yenn saa nga ànd ak nit du xam sax nan lañuy feccee musique ba nga wan ko yor mu xëy day bëgg du la sax bëgg a tudd ne jaar na ci yow mais moom chaque jour mi ngi dëggal boppam di wane ni man la gëm ci man la jaar man lay sentir loolu ku gore rek ko mën man loolu moo ma jaaxal ci moo ko jël loolu moo ma jaaxal ci moom. tey ñu gis sargal bi tey ñu gis mbooloo mi wuy si la ngay wax ci mbooloo bi wuy si la tey. waaw mbooloo kenn du ko luwee 16 la ñuy luwee te ñun Sénégal dafa am valeur yu fi am yow mi xam naa la ci fulla ak fayda ba ku la faalewul faalewoo ndax koo joxul mu lekk joxoo mu naan dëkkaloo ko boo ko rombee nuyu woo ko it du ko wàññi dara mais yëgante bi ñu yëgante ak bëggante bu ñu bëggante mooy tax boo wootee ñëpp ñëw bu fekkee da ngaa nekk artiste ku xewle nga ñëw boo xewlee ñëppay ñëw nañ jàppante bëggante artiste ak mécanicien ak menuisier ak cameraman ak reporter ak yem ñu ñëpp benn lañ loolu boo ko defee rek boo wootee gis ñëpp. comme yéen a ko déggandoo mu nekk nit ku baax nit ku ëmbul nit ki nga xam ne tey su musique Sénégal toll bi tey c'est grâce à moom da ngay wax tey sa mbokk artistes yi nga xam tey ñoo la ñu wuy si la. waaw xam nga li olof naan koo xamul noo koy def nam la defa tax man gaa yëpp samay gaañ lañ ñëpp allo boy tey loo togg nga ne ma li laa togg ma ne la maa ngi ñëw ma ñëwee ñu añ waxtaan teg sunu ataaya sottantey xalaat man loolu laa gëm loolu rek moo tax nga gis fi artistes yëpp ñëpp samay xarit lañ. Okay.
mu doon danaan bu mag a mag maa ngi siyaar. waaw maa ngi lay ziar suñu waa ji. maa ngi leen jàmm. di sant bu baax a baax. nga def bu la ñëw ci soirée Makhoudia la ma waroon loolu. waaw maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu ziar ñëpp xam nga dama di artiste di seen talent Makhoudia di seen talent di fecckat man nag may artiste di tëggkat sama ma jógee ba Mauritanie ndax bisam bii quoi te ñun ay artiste ay ndaw lañu may tëggkat Ousmane Gange ma jógee ba Mauritanie nag ñëw fii ma doon siège ak Ousmane Gange Makhoudia Dombe di def sagar Papa Ndiaye Coppet ma daal di ñëw nag si bis bi. wax nga naan mag Ousmane Gange moom fan nekk taw yi. mi ngi fi mais fan yii dafa am ci lu mu jàpp rek. mais yow xam naa dinañ la xaar léegi ci kaw seen bi. waaw léegi si kaw seen. nga yëngal ma yëngal ñu xool ba xam mun ngaa waay. non damay tëgg tama. da nga dëgg tama bokk tama. xam nga man dama bëgg tama. waaw. kon ñu ngi lay xaar ah. kon li ma daa nga noonu. kii xaar leen ko. seen talent la mun a way lool. kon ci kanam. yàlla def jàmm ak i borom yow boo xoolee li la mën a mel parce que ki nga sargal waa ak lu bépp ko war a sargal yal na yàlla def jàmm ci barke borom Tuubaa dama sargal le Bercy ci barke borom Tuubaa ku ci bëgg ma Makhoudia tàcc ma ñaari loxo ma xool yal na yàlla def ci barke borom Tuubaa. comme ni ko waxee ah yéen seen émission bi nga xam ne mooy RR avec ma toog ki nga xam ne def naa ne kenn du ko présenté ki nga xam ne mooy Yaayu Bara maa ngi lay ziar. delloo ziar. maa ngi jàmm. maa ngi jàmm namoon naa leen nag. foofu nag nga nekk fan su Bara ñu tuddee tey soirée Makhoudia. non Makhoudia sama doom grand Bara liggéeyam la Makhoudia fa baax à chaque fois yi fekk sama doom grand Bara am kóolare moo tax ma ñëw dafa ay teraanga daal
sama xol dafa sedd si moom. bu gisee yow da nga amoon jàmm ak artiste yëpp lu waral loolu. non parce que yàlla moo ko jox yàlla ko jox mais grand bal moom c'est fils sama doom la bu ko bëgg sama xol yàlla yàlla defal jàmm ma xuj yàlla yàlla defal jàmm. mais sànq gis naa ay teraanga ah lu waral loolu. non parce que si Ba laa ngi dikkee te ma xuj Ba di jaayam la c'est normal ma jox ay teraanga c'est ça. Ibu,
Papa Ndiaye Papa Ndiaye salaamaaleykum amis téléspectateurs ni ma ko waxee rek yéen seen émission bi nga xam ne mooy RR ñu fi tey ma taxaw ak ndaanaan kii dafa naa ne kenn doon ko présenté su wayee daa war a way su wayul daa war a way waa Parcelles 1 ba 26 ñëpp wóolu ko jël ko ngemb ko ne ko yaay suñu waykat Ousse maa ngi lay siyaar. waaw mais maa ngi lay delloo siyaar mon frère. mbaa yaa ngi am jàmm. sant borom Tuubaa. yaa ngi fi nga xam ne mooy SENactu TV. tey ñu gis la tey nga ñëw seet si sa mag sa xarit sa lépp muy Makhoudia la ma waral loolu. waaw salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax xam naa ne SENactu TV ñëpp a koy seetaan. waaw tey nag dañoo seet si suñu xarit suñu frère Makhoudia xewle tey wax dëgg yàlla Makhoudia bu xewlee tey képp kuy artiste da nga war a teew ndaxte lépp lu ñu dugg rek da ciy jàpp kon looloo tax tey Ousse ñëw fii. ba tax na comme ni ma ko waxee rek kii defe naa ne kenn doon ko présenté ndaanaan bu mun a way
su wayee nga ne mun na way su fekkee nga ne kii mooy daanaan. mais wuy leen ma non c'est que Makhoudia moom mooy Sénégal parce que koo xam ne bu woyee nga ni macha allah bu feccee nga ni macha allah moo tax yaakaar naa ne ci biir a ngi wàcc boo duggee ci biir di nga xam ne Makhoudia borom baax la. kon yow man ambiance bi may déglu yaa ngi koy déglu. non man gisoo maa yëngatu ni fi mu ne dama ndax baat bi day xasan. est-ce que kon man ak yow du ndajale ci biir. baat bee xasan dama bëgg a dem yaa ma gën a xam. kon ndajale ci biir. kon nu lay demee ah yéen a ngi seen émission bi. Thank you.